يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki internet yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di ziar aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre seen religieux bi di Al Moukhtar TV comme ni leen ko doon waxee rek ñu nekk ci mission ziar ak suñu premier invité bi nga xamante ni kilifa gu màgg la kilifa gu tedd di leer ci El Hadji Khadim Mbacké conférencier mu doonoon conférencier bu mag ci yoonu Mouride di woo ci tur Serigne Moussa Mbacké ñu fekk ko fii nii ci Mermoz pour waxtaan ak moom li nga xamante ni tey moom lañ jël muy thème du jour bi kon dañ koy bàyyi mu nuyu nga xamante ni mooy mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu fii ci Al Moukhtar TV kon sang bi ziar nañ la. bismillahi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki lislaam bi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di rafetlu kàddu yi di la fay nuyoo baylaat ci teewaay bi nga ñëw tey fekk ñu fii ci kër Serigne Khadim Mbacké ci Mermoz ñu fas yéene joxe ay kàddu yi nga xamante ni moom la suñu borom dimbalee ci jotaay bi ak waxtaan ci mbirum weeru koor muy weeru màgg. bismillah. kon Mbacké tey ñu ñëw seet si la fii ci Mermoz kër Serigne Khadim Mbacké Mamour Diarra nga doon suñu premier invité ñu tànn la ci weer wu sell wi di sëwru Ramadan Mbacké ñu bëggoon laa laaj maanaam weeru koor ban wàccaay la am ci lislaam. waaw ñu santaat yàlla rek ci laaj boobu di jëkkee suñuy kàddu itam ci nuyu ak ziar njabootu Serigne Khadim Mbacké gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ci njiital Serigne Moustapha Bachir mi nga xamante ni mooy xalifab Serigne Khadim Mbacké ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni mooy jëriñu kër gi nga xamante ni fi ngeen ñu fekk muy kër Serigne Khadim Mbacké nekk ci Ndakaaru ci Mermoz laaj bi nga xamante ni moom nga ma laaj nag mooy weeru koor ci lislaam weeru koor dafay weeru màgg bu am wàccuwaay bu am solo ci lislaam ndax boo demee ci alxuraan sunu borom mu ngi ko fay tudd yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun sunu borom nee na yéen jullit ñi yéen way gëm ñi man maa farataal ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi nga xamante ni moo leen jiitu kon wàccuwaay bi koor am ci lislaam mooy santaane bi yàlla sunu borom la mu nekk farata ni nga xamante ni noonu la julli nekkee farata aj Màkka nekkee ko farata ndax sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent baa ngi wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illa allah wa iqaami salaati wa itaa zakati wa sawmu ramadan wa hajjul bayti maanaam weeru koor dafa bokk ci ponki lislaam yi lislaam bu doon am mbaar moo xamante ni dafa am ay poto yi nga xamante ni ñoo téye mbaar mi juróomi poto la juróomi poto yooyu yonent bi nee na la ca njëkk mooy seere ne amul benn buur bu dul yàlla seere ne yonent bi ndawal yàlla la sunu borom moo ko yónni seere itam ne julli ci li sunu borom santaane ci la bokk naka noonu aj Màkka génne asaka ak koor nag noonu lay duggee ci biir ponki lislaam yi doon juróomeel wala muy doon ñeenteelu ponk bi am wàccuwaay bu am solo bi nga xamante ni sunu borom def na ko ci farata la nag di loo xamante ni sunu borom digal na ko képp kuy ab jaamam ni julli nekkee farata ci moom ku wax naa ko léegi noonu la doonee farata ci moom képp koo xamante ni farataal na julli rek farataal na ci moom koor ndax alxuraan dafay wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasimhu képp koo xamante ni rek teewe nga weeru koor sunu borom mu ngi lay jox ndigal nga woor ko lu dul ne da nga am gànt ndax sunu borom mu ngi wax ne fa man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin uxar képp koo xamante ni am nag tawat wala mu nekk ci yoonu tukki wala yu ni mel koor wàcc na ko ba yeneen i jamono waaye ku dul kooku yi di mukallaf sunu borom digal na ko mu woor ni mu ko digalee woon ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jiitu weer la wu màgg sëriñ bi sunu sëriñ Xaadimu Rasuul mu ngi wax ci téere ba naan woor day weer la woo xamante ni ku ci góorgóorlu sunu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram te dina ci yëkkati darajaam waaye nag am na ay farata ak ay warteef yoo xamante ni war na ko ci
siyaamuna lahu faridatan bila ziyadatin wala nuqsaan niyatuna wa kafuna an muftiraat nee na woor day mbir la moo xamante ni ñaari farata nekk nañ ci képp ku mën a sàmmonteeg ñaari farata yooyu rek sàmmonte nga ak woor la ci njëkk mooy fegu ci lépp loo xamante ni luy dog loola yéene woor gannaaw bi mooy fegu ci lépp loo xamante ni luy dog loola gannaaw bu loolu jàllee itam bu matalee farata yi daw lépp loo xamante ni itam dafay yàq ak koor mooy fekk sa làmmiñ ci tudd ci ay bi jàmbur wala jëw ci wala wax ci loo xamante ni waroo ko wax fekk say bët ci xool lu araam fekk sa yaram itam ci bànneexu bépp xeetu bànneex boo xamante ni mën nga koo am ci bëccëgu weeru koor ndax sunu borom wax na ci alxuraan wa kuli washrabi xataa yatabayyana lakum xaytul abyadu minal xaytil aswadi nee na lekk leen te ngeen naan ci guddik weeru koor guddi gi ba fajar gi di jot may na leen ngeen lekk may leen ngeen naan mu araamal ci yéen nag ci bëccëg bi ci lekk ak naan ak bànneexu ak yu ci jëm képp koo xamante ni sàmmoo na yooyu nag la ca sunu borom digee dana ko ci am sëriñ bi nag doon na wax ne woor moom mooy tënk say cër asawmu an yasuumu kulla udwin an kulli ma yufdi fatan li shahwi woor mooy tënk say cër ba du jëm ci lenn loo xamante ni lu lay ndok loola bariwaa na ñoo xamante ni danañu woor waaye ànd ak mbooloo mi rek la ñuy am waaye duñu am koor ndax li ko waral mooy dañuy woor ba noppi nekk ci lu sunu borom tere wala ñu yendu ci jotaay yoo xamante ni jotaay yu nu sib la wajitani boo majaalis saqa wala ñu waxoon watandiku leen bépp jotaay boo xamante ni jotaay yi way texee di la woor àndul ak carte woor àndul ak damye woor àndul ak dem ci yenn passe-temps yi nga xamante ni dañ koy tuddee ni dañuy rey koor gi te lépp mbiri àdduna képp la ndax sëriñ bi ne na isru basa imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha nee na bëriwaa na koo xamante ni dana ànd ak nit ñi ci woor nit ñëpp jàpp ne daa woor mu nekk ci jotaay yoo xamante ni yàlla gërëmul la bu xëyee ci lay jeexal temps bu ngoon jotee bu ñuy fay ñëpp ñi wooroon moom dañ koy fay rek ànd ak mbooloo mi waaye kenn du ko fay woor la muy am rek mooy ànd ak mbooloo mi waaye du ci amee li nga xamante ni moom mooy koor kon bu jotee képp kuy jullit war na góorgóorlu farlu ci kéem kàttanam ndax benn weer rek la at mi fukki weer ak ñaar la fukki weer ak ñaar yi yaa moom sa bopp saa boo xëyee da ngay nekk ci sa yitte sunu borom may la ngay lekk ka naan mu jàppal la ci benn weer rek ne la bu jotee santu la bis bi yëpp nga xiifal ko waaye bëccëg bi rek la ko sant muy weer wu màgg sunu borom wàcce ci alxuraan ndax wax na ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal huda wal furqan weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la sunu borom tànn ngir wàccee ci alxuraan alxuraan nag lu màgg la mooy wax yàlla sunu borom wax nañu ne moo gën ci lépp loo xamante ni sunu borom sàkk na ko ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci lépp alxuraan noonu yi la gëne ndax ci biir gënam gi lay dugg ndax wax yàlla sunu borom la sunu borom tànn nag ci biir weeru koor ngir wàcce ci alxuraan tànnal ko ci itam guddi gu màgg muy guddi gu laylatul xadar inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka la sunu borom wax wàccee nañ ko ci guddi gu ñu barkeel waxaat feneen ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri wàccee nañ ko ci guddi laylatul xadar laylatul xadar nag ku xamul dooleem alxuraan andi na ko ndax nee na xayrun min alfi shahri nee na mooy benn guddi boo xamante ni gën na junni weer nag ku gàtt fan mën naa bañ a bokk ci sag dund rawatina sax ci sunu jamono yi ku gudd fan mën naa bañ a bokk ci sag dund ndax dana tolloo ak 80 ans mooy juróom-ñett fukki at loolu yi nag moom mooy tolloo ak benn bis boobu yi nga xamante ni mooy bisu laylatul xadar kon ku nekk war naa góorgóorlu ci woor ko ku nekk war naa góorgóorlu itam ci sàmmonte ak bis boobu weer la woo xamante ni itam ñetti mbir xew na ci ndax xareb badr ci weeru koor la am alxuraan ci weeru koor la wàcc waaye fatxu màkka itam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ne bañ ko xatalee ci màkka ba mu génn foofii dem madinatul munawwara jullit ñi ànd ak moom mbooloo mi bàyyi ko fu nekk ñëw fekk si ko bis ba muy wëlbatiku di dellu si di duggi màkka loolu ci weeru koor la doon ci la lislaam am ndam récupéré waat màkka googu nga xamante ni génn na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mu doon barab bi nga xamante ni mooy barab bi ñuy aji ji tey di fa jëm di fa màggal diine ak lislaam di weer woo xamante ni ku sàmmoonteeg moom sunu borom dana la ci defal ñett ndax wax na ne yërmande yàlla ak njéggaluk yàlla ak gore ci sawara sunu borom dana ko def ci weeru koor fukki fan yu njëkk yi fukki fan yërmande yàlla la fukki fan yi ci topp
fukki fan yi njëggali yàlla sunu borom la fukki fan yi ci topp fukki fan yi gore ci sawara la kon ku góorgóorlu ba sàmmanteeg fanweeri fan yi da nga am yërmande yàlla da nga mucc ci sawara te itam sunu borom dana la setal ci say bakkaar kon nañu ci góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi ci xel xam naa loolu mooy li ñuy dëkk ci weeru koor wi. Mbacke ku na xam ne ni sa maam ci tëdd gi di Serigne Touba Khadim Rasoul jàmbaar la woon ci liggéey gi ndax moom bëggoon nañ xam tamit nan la doon dundee ci weeru koor moo ko taalibe mi nga xamante ni ñoom ñoo àndal ak moom ca jamono yooyu ak mag ja bëggoon nañ xam ni bëggoon nañ xam maanaam nan lañ doon dundee maanaam ci weeru koor ndax jamono jooju jafe woon na lool. te metti woon. waaw Serigne Touba ak weeru koor moom mën na noo wax ne dafay diggante bu yàgg. di diggante boo xamante ni sunu borom xewal na ci ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni mën nañu wax ne Serigne Touba li mu doon bëgg ci boromam sax la ci ëpp doole ci weeru koor la ko amee. doonoon weer boo xam ne wu Serigne Touba fonkoon la. ndax wax na ne sëriñ bi feeñal na ko ci ay xasidaam ndax da ko bëggoon ba nga xamante ni amu ci woon sago. daf ko bëggoon nit ñi bëggee jëmm. waaw kon ami internet yi dañuy daal di jox ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moussa Mbacke ak Serigne Khadim Touré ñu daal di tàggatoo konte waxtu bi dañ ñoo raw kon Mbacke bisimilah. waaw bisimilah ñuy santaat yàlla bu baax a baax di santaat mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon bàyyi xel ci Al Moukhtar di rafet lu baax a baax seen liggéey di ñaan yàlla sunu borom defal ñu tawféex ci weeru koor wi ñu nekk defal ñu ci ndam te dajale ñu ci ak ngërëmal yàlla bi nga xam ne moom lañ ciy sàkku. ñett yi nga xam ne moom lañu waxoon ne ku woor weer bi sunu borom defal la ko yàlla nañu ko ci yàlla defal te mooy yërmande yàlla sunu borom njëggaluk yàlla sunu borom ak goreel ñu ci sawara am nañu ci yaakaar yàlla nañu ko sunu borom defal di ñaan yàlla rek yàlla defal ñu tawféex ñu yàgg koo teewe at yu bëree bëri di balu àq ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan di ñaan yàlla nu sunu borom defal tawféex te dolli ñu gërëmal yàlla ci daraje Cheikhul Khadim ak Sëñ Tuubaa yaa sal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib duhaay yaa sal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib duhaay